إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. su ngeen déggee njàngum alxuraan mi soxna maam jaara mi def xel yépp war a dem ca jàmbaari lislaam ja murit bu mag ba taxawaloon daaray maam jaara ca poroxaan muy sëriñ Moustapha Bachiru rahimahullahu taala. ndigal nag bàyyeekoo na ci jëwriñam sëriñ Muusa Mbàkke naawel wàcc ci sëriñ Bachiru poroxaan def jëwriñ ji sëriñ Moodu Abdullahi Mbàkke rakkam ci ndigal li sëriñ Muusa Mbàkke naawel mi ngi xamal bokki taalibe yépp ak bokki jullit yi rawatina daaray sëriñ Moustapha ñoom ñépp ñu jóg ci liggéeyub sëriñ Touba bii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa yëkkati na ko muy liggéey bu rëy bii di yeesalaat jumaay Touba ji. Cheikh Moustapha Bassirou nag naka jekk lépp lu nuy jëfal lislaam rawatina yoon wi kenn mësu ko cee man moo àndoon ak sëriñ Abdul Ahad Mbàkke lu toll ci 20 at di ko saytul organisation màggalu Touba teg ci fab kër sëriñ Touba gi uuf jumaa ji joxe ko addiyey sëriñ Touba ba Cheikh Abdul Ahad Mbàkke di yokk jumaa ji itam desu ca gannaaw liggéeyub sëriñ Saaliwu ca Xelkom kenn mënu ko ca woon moo tax sëriñ Muntaxa ne ko ca xasiida gam ko woyoon ngir njàmbaaram ci liggéeyub Xelkom ne ko liman yuqaarinukum fi xidmatin malalun id laysa ka shamsi fi tanwiiri xindiilu yow sëriñ Moustapha képp ku làng ak yow ci liggéey dana yokkat ndax leeraayu jant nuróowut ak leeraayu lamp pétrole kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Bassirou kon nag sëriñ Moussa Mbàkke naawel nee na daara yi sëriñ Moustapha Bassirou muy doom yi seex si ak taalibe yi joxe na ndigal ci lu nu am ak lu nu man ñu dajale ko def ko addiyey sëriñ Moustapha Bassirou defal ko ko ci liggéeyub sëriñ Touba bii Cheikh Mouhamadul Muntaxa yëkkati mi ngi wax ne nañu boole yitte ak pëstéef ak taxawaay fagaruwaat ba lii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa yëkkati na ko muy liggéeyal sëñ Touba ñu bañ caa des gannaaw na nga xam ne noonu la sëriñ Moustapha Bassirou doone woon jàmbaar ci liggéeyub sëñ Touba buñ mës a yëkkati ci yoonu murit noonu nag alal rek lanu moom daal dunde us dunde wooy jëmunu fenn itam rek noo ngi fii rek di alal Cheikh Moustapha waaw kon nag ñun ñëpp noo ko déggandoo digal ñëw na li sëñ Muntaxa li ma mës a dégg mu doon ko mu ni nanu joxe jal yi te desi portaat kon nag fas nañ yéene ñun ñëpp sëñ tax ñun ñi ñëpp benn lañ ñoo bokk sëñ Basi ñoo bokk sëñ Moustapha Basi nga xam ne ndigal langoo gi ñëw na ba noppi ñun ñëpp noo ko déggandoo kon nag ñun ñëpp naan yëngu jëm ci te ñaan suñu borom boo leen dimbale waaye baatan ba ni ko sëñ bëgg na am moo amee ko ne jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة